noonu la mel nag ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi bi ñu koy liggéeyal. da koo liggéey boo xam ne moo waxal boppam ne. xaadimu rasul ku jortu ne fi ma jaar ba doon xaadimu rasul man nga ko. dajji naa sa jort. léegi ma génn ci Abdullahi. ma nga ci xaadim waaw. xaadimu rasulullah. waaw ku jort. fi ma jaar man ba doon xaadim. man nga ko dajji naa sa jort sànni. ci di xam ne fa ma jaar bay xaadim ñëpp a ca lool. fa ma jaar bay xaadim. ñëpp a ci lool man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bi maa wana an mislihi kullu xadim ñëpp ci lot fa ma jaar bay xadim rasul ñëpp ci lot Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi salaahu salaam kat bu ma koy liggéeyal samay guddi samay bëccëg samay noo samay xalima samay daa samay dëkkaandoo samay njaboot lépp lay xëpp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko kañ bu dee ci liggéeyal ko ci di ko tagg kenn xamagul ko bind lu toll ni xaadimu rasul li mu bind radiyallahu anhu ci qualité ci quantité boo indee ko bind lu bari mu binde nu mu bindewu boo indee ko bind mu doon rafet it daam binde fu mu bindewu ci daam dégg nga loolu ni mu binde ku ni binde mu bind loo bindu ku bind li mu bind mu binde foo bindewu Cheikhul Khadim moo tax mu ne ku jort ne fi ma jaar ba doon xadim man nga faa jaar dajji naa sa njort sànni ci wane ne fa ma ko liggéeyee la ñëpp lot nañ ci wax ne tagg gii ma koy tagg nag moom yonent bi alayhi salaam sallallahu xam nga nit dana liggéey dara naan buñ ma fayee wala buñ ma neexalee séentu ca intérêt bu teew Sëriñ Tuubaa nee na déedéet radiyallahu ta'ala Sëriñ Tuubaa nee na dama koy liggéeyal ba àjjana axdimuhu ila duxul janna daaril xaraari wala munaa wala minna waaye léegi xanaa kuy liggéey ba dem àjjana doy na Sëriñ Tuubaa nee na bu demee àjjana bokku ne tàbbi sa kër man du ma ne sama kër ci àjjana damay dellu fa Rasulullaah di ko liggéeyal wajaxal ni bi jaayihi min yaqdimuhu fil janna kon moom liggéeyul woon pour dem àjjana déedéet allahu akbar loolu taxu koo jóg laa ilaha illa Sëriñ Tuubaa nee na duuna kas bin fii ajzaaw radiyallahu gratuit laa def li ma liggéeyal Rasulullaah ak pay taxut dama ko doon liggéeyal ngir bëgg ko rek daxaani ila matxi nabi xobbu zaatihi daxaani li iqdaami nabi xobbu zaatihi te du tee day jàkkaaroog Rasulullaah di ko kañ waaw yonent bi nag moo bëri doole moo tax mu jox ko lépp mu di ba àjjana da ko fay liggéeyal dama koy liggéeyal ban àjjana bu ñu eggee àjjana mu wéy di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa nee na sama taaru biir sama taaru biti sama gànjar sama jamaa ji may takk nee na mooy rojo Rasulullaah ak doon xaadimam siinatu zahiri wa baatini maa kaw nii xaadiman lahu mutabaa Sëñ Tuubaa nee na Rasulullaah ne ma yaa jiitu mi ngi mel ni ñu toog ba yàgg ñu ne sëñ Pape gars yi nee nañ yaay pay wala ñu ne chef bi nee na yaay pay wala kilifa gi nee na yaay pay Sëñ Tuubaa ne des ma bégale ne ma Rasulullaah ne yaa nga ca kanam mu ne bushirtu bégalees na ma anna Rasulullaahi ne Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam xaddamani moom a liggéeyul wa anna rabbi umri benn bi xobila Sëñ Tuubaa ne Rasulullaahi ne ma yaa jiitu jiital na ma Rasulullaahi ko jiital mu ne xaddamani llaahu yàlla jiital na ma alal xuddaami si ñi doon liggéey bil muntaqal musabbitil jaare aqdaam ko si ku sell Seydunaa Muhammad taabat xayaati sama dund tey na bi nabiyil muntaqa jaare ko si Seydunaa wan xaadali maa waddahu sawi tuqa woon ma yoon wi nga xam ne ragal yàlla fa la ñuy jaar juttu lahul yawma tey dikkal naa ko bi ruuxi si sama ruux wal badan ak yaram bi wa waladi ak sama wa njaboot walidayya ak samay fil waajur xalam allahu jumlatu akbar maali la ilaha illallah sama alal ay lépp la jox Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jumlatu maali wal midaadi wal xalam hadiyatu lil Mustafa baabi ne xam sallallahu alayhi wa sallam lil muntaqa wajjahtu qalbi wa yaddi xaadimu bi rasul xidmatin wali xabaabil afwali la ilaha liggéey googu muy liggéey leen si bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nee na yaddi musqadamtul Mustafa daatu rifa sama loxo bi ba mu tàmbalee liggéey Rasulullah la yëkkatiku sallallahu daana karimun mata tamdaxu yamdaxka rabbahu saa yoo ne sëpp xalima di ko kañ yàlla sax boromam di la kañ moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku nag lay jàkkaarloo naan ko yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lahum tidaahi lahum tidaa'i baxda najaahi hinda sabaahi wa fil masaayi salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta mahati saayi kooku lay kañ juróom benn weer yi day tagg juróom benn weer yi day julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amul jot amul genn jot waxtu wu nekk maratu xayral xalq kan mooy Sëriñ Tuubaa waay ila intisaabil aami daa takarrumi lahu salaati wa salaami min rajab li xalmi sil xijjati ni'mal muntajab moo tax mu ne xamitu ilaahi
sant na yàlla bi shukrin lahu si sant gu wér ala jas bi xal bii ndax dafa jël xolam yóbbu ko li hubbi nasih bëgg Seydunaa Muhammad bëgg rasulullah ko waral billaahi shakartuhu gërëm na ko sant na ko isqasani bu ma ko jaglelee bi xidmatil maahisani muy liggéeyal Seydunaa Muhammad saa xidmatin fa'alani ji liggéey ba nga xamante ni bu bir la lahu wa fakka wallami ndax moom moo teggi lépp loo xam ne jaaxle la lahu xitaabi daa'iya ndax li mu doon sàkku yëpp tey jii bimaa yuhibbu maadiya baa ngi nii billaahi wa xaada li axraadiya la ilaha zaadan li daari karrami zaadan lahu xitaabi waaw moom li ma koy wax daa'iya di ñaan waaw bi maa ca la nga xam ne yu bëgg na ko maadiya ñëwëy wa xaada li axraadiya mu jox ma lay bëgg ma ne ko zaadan li daari karrami addu toog koo jóg yóbbul ëllëg Sëñ Tuubaa nee na lu ma liggéey Rasul ba suuf ma ko defaroon du tay de àdduna tax koo jóg nee na luñ ma sëf lu mu bari nee na ma ne tey taxu koo jóg ëllëg rek ko tax a jóg moo tax mu ne man saahu kawni xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa koo xam ne doon gi ma doon kuy liggéey Rasul daa naqari maa koy liggéey ni ma billaahi lim ko kañ lépp ci di ko tagg noonu la ko wormaale bëgg ko ci lépp fonk ko ci gépp waxtu wu nekk day sopp xalimaam di soos daam xelam ma di rocc ko di sotti ko muy tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ba noppi di ca ànd ak xaal ya gën a kawe ni mu taggee yonent bi salaatu salaam xasidaam goo jël di ca kañ ci liggéeyal yonent bi te bu fekkoon ne xidma boobu mu doon def da koo tënk ci tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ana ñi gën a rëy ci tagg yonent bi mooy Xasan ibnu Saabit bokkoon na ci Kaab ibnu Zuhayr bokkoon na ci bu dee liggéey Rasulullaay Anas ibnu Malik ibnu Shihab nee na fukki at la am ñëw ci Rasulullaay liggéeyal ko fukki at muy ñaar fukki at Sëñ Tuubaa bu mu ñëwee ci njëlbeenu nuuni ya nekk ca Touba di 1313 dana yàlla wajal maqaami maqaamal Murtada Anasin fii xidmatin wa ka xasani asil arani yàlla gis naa Anas mais nam mel ci Rasulullaay def ma ni yàlla gis naa Xasan nam mel def ma ni loolu sóobu na taribtu bi anni kayisun bintibaa'ihi wa anni rayyaanu bi miyahi tawaali ilaahi buxda sayri bi jaahi wa lii baana xayru saxri baxda intidaa'ihi tawaytu tariqal xawmi waxtam tidaahi wa liqat xadra haajaati bi rawli wal basi suub xalimaam nga di tàgg ba yàgg ma ne lii xutta maa zax sax an nii danas xabu wu njëkk wi lii xutta maa zax sax an nii danas yàlla woomatal na ma lu ma tàggale bépp gàkk bépp taas benn tirim lii xutta maa zax sax an nii surtout xadimal Mustafa mislu Anas surtout xadimal Mustafa mislu Anas bee dane naa ni mel bi ne mën a mel naa ni waaye yëmu ca de wéyel ba yàgg mu ne barra anil xuduus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas set naa ci bépp gàkk yàlla ma setal maa jéggi Anas romb na ko doon na raditu anil baaxi wan xayri xalqihi wa fi matxi jaawastu Kaaban wa Xasaana maa jéggi Kaaban wa Xasaana maa raw Kaab ibnu Zuhayr maa raw Xasan ibnu Saabit moo tax sëñ Musaa Ka arab duutu way ngir moom te loo mën na ko yaxa jam bi lépp xëy na jébbal nañ Sëriñ Bamba moom Tuuba kenn mënatu koo jege ci tagg Rasulullaah sallallahu alayhi wa sallam te nee na li ma bind li muy bari li muy rëy amul bàkkaar amul bokkaale